Balik. Hello. Oui. Uba ka ba? Hello. Hello. Flip your dial, keep it right here. Hello? Hello. Hello? Oui. Yeah, this is Didi. Didi? Yes. Didi. Didi from where? Didi from Game of Pizza. Didi, degu nyo bade. Waaw bobu nam mo gëna leer nak ñi ngi sant yalla naka def waaw man la dama wato di participer ci waaw ñi dem ha paré nga paré na wa paré na Didi naka def may fi naka affaire yi ñi fi yeen ngi sant yalla waaw ba no gisé émission bi Didi neex lol neex na torop lol yow kañ nga ko yek yagna touti touti waaw Didi yow mais yow daf ma ni ngi lay door deg tay de waaw lolou amna ah lolou ko waral jafé yi allo allo wa Didi malak la waaw yow bo demone Senegal tay ji bo jek jek ko rek ni ciep Senegal lan ngay jek def fan ngay jek dem waaw mooy nga tam dem moy sama keur waaw waaw legui lan ngay ñëk lek ban plan nga nam lan ngay ñëk lek li ñi defal fof rek ah comme lan ana yow ay dibitri yoy namo ay frox ci ay tangana li ñëpp namo fof rek ah Allo? Waaw. Waaw, yow kan nga gis Senegal? Yagna touti. Waaw, Didi, mais Didi yow kan moy sa favorite singer? Kan moy sa favorite singer? Barina. Barina, ken wax ma ay tour? Ni fa nek ñepp ñu bes ñepp. Ah. Waaw mais amul ben ñu bes ñep ma ngi bëgg ñu bes ñep ñu bes ñep ya nga ni bëgge ñoom ñu waaw koko du problème mais wa yow lan nga xalaat lan la wara def ci émission bi pour gën ko neexal lan nga xalaat sorti ci ñaari xalaat yow ko bëggal ñu bu baax rek yek bëggal leen bu baax baax lool numa koy defé naka waxal ni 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 bëgg rek waaw mais so far ma ngi def lu nit ñi bëgg right ni ni bëgg rek ku wote di la ñaan dara nga defal ko ko waaw loolu mom man koy def ba légui way yow Didi am nga Facebook am na lan ndax ya ngi Facebook am na lan ndax ya ngi Facebook am na ko tay ah Why yow bo xeyen Facebook amatu loy def? Def ni nga dan def bu ñëk ba rek. Comme luñu dan def bu ñëk ba. Lu ñëk ba rek. Ndax bala Facebook MySpace fi nekkon ak High Five. Amon yoy. Wa amu koku du ben problème. Wa Didi? Waaw, légui jall nga premier stage bi. Waaw ke bañ duré jamm dé waaw lool tax nak rétan nga contant nga fofé waay waaw
question bi di ñew mo la nara jaaxal xana deglu émission bi depuis début bi nak yow ay gift gift card gift card okay manam xaliss buñ def ci carte wat yow defal ndank ba gagne rek ba paré ya xam ti nga de xam naan décembre période shopping yu ñew na waye defal ndank rek xam nga mako to won sa rek wax ko maat maare da naxuma oh ya deguma naxuma la de yow ya perte naxuma la de wow soxna si wa fo dekk yow nga ne ay de San Diego San Diego Didi from San Diego wa Didi ah yow ka dibi nga mo waxon sank wono do ko mo kenen ah yaa le def ci ko kay won def yo sunu mo la gayal soxna mbay wa wa soxna mbay aha lo xamni meuna la jele San Diego yobul la ba Senegal Dakar te meuna la indi ba Los Angeles allo Didi kamina soxna mbay kon Didi mo dekk sam bop legi soxna mbay wa amul problème Didi soxna mbay ma répéter wat wa lo kon ngay xamna li wax waye dafay lañ ci lolu mo la doon okay defandan Didi Didi ni mako lajé dama djum lo xamni meun na jogé San Diego dem ba Senegal Dakar wante munul egg Los Angeles bi lolu sank wow djum nga de ah ba sax wow mo len nar jaaxal tay dedet xam nga dedi ni am nga niñu def wa kay xey nga deglu xeyna kenen prouver ko ndaxte ku nek ben ens rek ngay la may waaw legi nak da ngay baye gay wote ñi xol lu ñi def waaw so li may joom pap chopet banci pap chopet chap ma money amul ben problem okay all right Didi Allô. Allô. Waxe xamna mo wax de dama joom nima ko waxe dama ko ne am lo xamne meuna la jele San Diego yobul la lol la ko wax lo tax man la dima ko waxe du non lo tax ma répété wat xamna mo baax man do dama la waxat de deglo mo ne dama ko ne am lo xamne meuna la jele San Diego yobul la Senegal te bu lo yobul San Diego lol la ko xam nga suma waxe lol day melni ci loy dugg la di dem exactement do tax man lo xamne meuna joge mais sank dang ko defone fop bi dara wax lol moma énervé yéne fatte lemo fatelemo nan la kay fatali ke dama bind ko ci feuille mu jakarlo yow keep reading it if you don't get it allo allo oui salam alaykum salam ali nere sant yalla naga def ba ngi ci jamm ba ngi jamm bu ba ma wopul len okay sant wa sant yalla ma sha Allah non la waa yaangi suivre émission bi waaw mais yaangi suivre sank ba légui waa ñun commencé guñu bu la neexé nga wax français tu commencé ak tambalé guñu yow commencé guñu ba ñu commencé da la nax ba japp la waaw waaw yow da hal non la waaw 3 minutes soxna si nga def ma ngi sant yalla bax naka yi tay